abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalaq di leen ko baalu di dellu siwaat ci sunu téere bi di tanqiix al qawlul xasiis bi sharh lubaabul xadiis téere bi nag tabaarakalla démb ci talaata bi tàmbale woon nañ ci buntu bu njëkk bi doon wax ci wàllu buntu yi nekk ci biir téere bi tey nag ñu ngi war tàmbale ci albaabul awal buntu bu njëkk bi ci téere bi day wax fii fadilatil ilmi wal ulama ngëneelu xam-xam ak borom xam-xam seen ngëneel nu ko fu mu toll ci yàlla ak fu mu toll ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk julli ñu bokk déglu ñun ñëpp li yonent sallallahu alayhi wasallam wax ci fukki hadis yi ñuy wa nar a wax sallallahu alayhi wasallam bi si jiitu mooy qaala nabi sallallahu alayhi wasallam li ibni mas'ud radiyallahu anhu yaa ibni mas'ud julusuka saatan fi majlisi ilm laa tamassu qalaman wala taktubu xarfan xayrun laka min itqi alfi raqabatin wa tanzuruka ila wajhi aalimin xayrun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillahi wa salaamuka fi alaalam wa salaamuka ala alaalami xayrun laka min ibadati alfi sana sallallahu alayhi wa sallam lii la wax mu ne li wa qaal nabi yonent bi nee na li ibnu mas'ud radiyallahu anhu mu ne ko sahaabi la mu ne ko yaa ibnu mas'ud yow yow ibnu mas'ud julusu ko saatan fi majlisi ilmi toog bi ngay toog benn waxtu rek ci jotaayu borom xam-xam maanaam fi muy jàngale laa tamassu qalaman fekk laaloo sax xalima bindoo wala taktuma xarfan binduloo araf jëloo xalima bindoo araf xayrun laka loolu moo gën ci yow foofu min itiqi alfi raqabatin nga goreel junni baatu jaam allahu akbar toog rek toog la wax de toog rek ci jotaayu borom xam-xam binduloo jëluloo xalima moo gën ci yow foofu nga goreel junni borom xam-xam est-ce que wa nazaruka ila ilmi al aalim xayrun lak ne nga xool bi ngay xool ila wajhi al aalim ci xar kanamu borom xam-xam jàkkaarloo borom xam-xam rek jàkkaarloo xool ko xayrun lak moo gën ci yow foofu min alfi farasin nga junni fas te saddaqta biha yoo xam ne saraxe nga ko fi sabilillah ci yoonu yàlla allahu akbar xool xar kanamu borom xam-xam rek moo gën ci yow junni fas yoo saraxe ci yoonu yàlla est-ce que wa salaamuka ala al aalimi nuyu bi ngay nuyu ala al aalimi ci borom xam-xam xayrun laka moo gën ci yow fuuf min ibadati alfi sana nga jaamu yàlla junni at allahu akbar cey borom xam-xam bari na doole lool fa yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ leen ko jox seeni cër yal na yàlla defal ñu jàmm beneen bi waqaal sallallahu alayhi wasallam yonent bi nee na faqihun waahid kenn rek ku dégg xam-xam mutawarri'un ko xam ne ku sàmm la du def lu bon du ko wax du fa dem ashaddu ala shaytaan moo gën a tar fuuf ci kaw shaytaane min alfi aabidin mujtahidin jaahilin wara'in ci junni jaamukatu yàlla yuy góorgóorlu lool waaye dañoo réer parce que jànguñu waaye ñu sàmm lañu du ñu def lu bon te duñ fa dem duñ ko wax waaye benn borom xam-xam boobu moo leen gën a tar foofu ci kaw cheytaane allahu akbar wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi waxaan na ci beneen hadis mu ne fadlul aalami ngëneelu borom xam-xam alal aabidi ci kaw jaamukatu yàlla yu amul xam-xam ka fadlil qamar mu ngi mel ni ngëneelu weer laylatul badri bu am fukki fan ak ñett fukki fan ak ñeent fukki fan ak juróom ni muy leeree clair de lune alal saa'iri kawaaki bi ci mboolee ba biddéew yëpp weer bi bu amee 14 jours 15 ni muy leeree moo gën a leer biddéew yi noonu borom benn xam-xam noonu la gënee foofu ci jaamukatu yàlla yeneen yu dul borom xam-xam wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi waxaan na mu ne man intaqala li yataallama ilman képp ku tuxu maanaam jëm tukki rek ngir jàng xam-xam ngir xam lu ilman xam-xam li yataallama ilman ngir mu xam lu xam-xam xafara lahu dana ko jéggal yàlla qabla an yaxwa lu jiitu muy jékki benn jéegu di dem di wuti xam-xam yàlla da koy jégal bàkkaaram yëpp allahu akbar ay waay bu ko wutee ba am ko nag fu mu jëm aljanna rek wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi waxaan neen akrimul ulama teral leen boroom xam-xam yi fa innahum iba inda allahi ñoom fa yàlla kurama ñu teddal lañu makru moo la ñu teral lañu allahu akbar boroom xam-xam yi ñu tedd lañ ci yàlla ñu yàlla teral lañu kon ku leen teral nga tedd ak ku leen tedd li it toroxta rek wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi waxaat na beneen hadis nee na man nazara ila wajhi aalimi képp ku xool xar kanamu borom xam-xam nazaratan xool boo xam ne fariha biha di ko xool borom xam ba pare kontaan ci xalaqa allahu taala yàlla dina ko sàkkal min tilka nazara ci xool googu mu xool borom xam-xam bi malakan ab benn malaaka
lan lay liggéey malaaka bi yastaghfiru lahu ila yawm al-qiyamah malaaka bi da koy jéggalul ba bés penc allahu akbar cey yal yàlla may ñuy xool borom xam-xam yi xoolu yërmande ak xoolu mbëggeel ak xoolu cofeel waxal nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na man akrama aaliman képp ku teral borom xam-xam faqad akramani ko teral na ma wa man akramani ku ma teral faqad akrama allahu teral na yàlla kon gis nga ni mu ko lëkkalee borom xam-xam la lëkkaleeg teral borom xam-xam teral na yonent bi teral nga ma ku ma teral nga yàlla wa man akrama allah ku yàlla teral nag fu mu jëm mun fa ma aw janna kooku tàpp waaye ëllëg mooy aljanna kon alhamdulilah nañ ci góorgóorlu bu baax waxal sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na nawmu aalimi nelawu borom xam-xam ne borom xam bu tëdd nelaw afdalu moo gën foofu min ibadati jaamu yàlla ku réer koo xam ne jàngul xam-xam parce que moom li muy def xamul farati yeeg sunna yeeg yooyu waaye kii moom xam na lépp bu jógee xam na parce que ngant la loolu ngant la moo tax est-ce que waxal nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi waxaat na mu ne man taallama baaban képp xam lu benn buntu rek min ilmi ci xam-xam bu mu mënta doon yaamalu bihi jëfe na ko aw lam yaamalu wala jëfewu ko bii ci xam-xam boobu mu jàng kaana moom dana nekk ci moom afdalu moo gën fuufu an yusalli alfa rak'atin tadawwaan mu julli junni rakk yu muy defee tadawwa maanaam yu muy jaamoo yàlla rek ci coobare boppam allahu akbar ci wa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na man zaara aaliman képp ku dem ziyaara ji boroom xam-xam fa ka annama zaara ni kooku mu ngi mel ni ziyaara na ma wa man saafaha aaliman képp ku nuyu boroom xam-xam fa ka annama saafa ni kooku mu ngi mel ni nuyu na ma est-ce que wa man jaalasa aaliman ku toogandoog boroom xam-xam mu ne fa ka annama jaalasa nii fi dunya mu ngi mel ni ku toogandoo ak man ci àdduna wa man jaalasa nii fi dunya waaye ku toog ak man ci àdduna nag luy payam mu ne ajalastahu maa yawma qiyaamati ma toogandoo ak moom ëllëg yawma qiyaamati allahu akbar mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax waxaan na ci beneen xadis mu ne képp ku ziyaare ji boroom xam-xam ëllëg yawma qiyaamati man maa lay rammu te bépp jéegi boo jéggi dañ lay fayu ku shahid maanaam ku martir ci yoonu yàlla te ñooñu xam ngeen seen daraja nu mu toll ci yàlla kon alhamdulilah tabarakallah nee na même ku ziyaare ji boroom xam-xam ci bàmmeelam mu jàng fa benn aaya ci aaya yàlla yi limuk jéego ak këru aljana yëpp dañ koy fay ci loolu araf bu mu fa jàng rek benn taax lay doon ci aljana ëllëg yawma qiyaam away mbokk yi kon bu ñu demetee ci bàmmeel yi nañu ñaanal borom néew bi su ko defee ñu am loola ñun tamit ñu ñaanale fa suñuy aajo yàlla fajal ñu ko te yërëm ki dee su ko defee incha allah ba suba jàmm ñu ñëw ci ñaareelu bunt bi albaabu saani mooy fi fadilati laa ilaha illallah mooy ngëneelu kàddu laa ilaha illallah yal na yàlla may dégg toog ba suba jàmm asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh